kilifteefu sëriñ Muntaxa Mbàkke xalif général des mourides ndigalul sëriñ Cheikh Mbàkke xalifa Cheikh Abdou Khadr Mbàkke sëriñ Mbay Diouf ibnu Cheikh Mouhamadou Diouf Lambaye di leen yëgal liggéey yu bàcc ak jëri dajale gerte ga roñ ngooñ ma tool yi sëriñ Cheikh Mbàkke moom Cheikh Abdou Khadr Mbàkke Rawdu Rayaahin ca Jolof commune Thiel talaata fukki fan ak ñett ci weeru décembre 2022 fas nañu yéene départ Touba 28 kër sëriñ Mouhamadou Diouf Lambaye sëriñ Mbay Diouf nag di ko yëgal ñi mu bokkal sëriñ Mouhamadou Diouf Lambaye ñi mu bokkal Cheikh Aliou Diouf Lambaye ci njiitul sëriñ Thier Fally Diouf Lambaye sëriñ Abdoulahi Diouf xalifa sëriñ Thierno Diouf Lambaye sëriñ Ahmadou Diouf xalifa sëriñ Mouhamadou Diouf Lambaye sëriñ Dame Diouf ibnu sëriñ Basirou Diouf sëriñ Aladji Diouf ibnu sëriñ Massamba Diouf xaritam soppeem wëllëreem sëriñ Fallou Ndiaye Madji ak njabootam sëriñ Omar Mbacke ibnu sëriñ Amidou Mbacke borom Mbour sëriñ Mbay Kéré ibnu sëriñ Abdoulahi Mbay Kéré ak njabootam bokki Lambaye ca kanam ci njiitul sëriñ Adama Ndiir membre yi góor ak jigéen waa pencum kër ndey góor ak jigéen waa Ndioufène famille magam soppeem xaritam soxna Oumy Diouf soxna Ndey Marème Sarr ca Lambaye njabootu Cheikh Mouhamadou Diouf Lambaye taalibe yi góor ak jigéen mag ak ndaw ci réew mi ak bitim réew xaritam soppeem vëlëreem sëriñ Pape Badiane PDC sëriñ Aliou Penda Diouf waa kër sëriñ Aliou Diouf Lambaye sëriñ Mouhamadou Diouf tailleur ca Trésor mairie Plateau colonel Babacar Mbaye direction régionale des douanes sëriñ Mbaye Diouf ibnu sëriñ Mouhamadou Diouf Lambaye di leen yëgal liggéey yu bàcc dajale gerte ga roñ ngooñ ma tool yi sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Abdou Khadr Mbacke ya ñuy wax Rawdu Rayaahin ca Jolof commune Thiel ñu war a départ talaata fukki fan ak ñett ci weeru décembre 2022 ci Touba 28 mi ngi sàkku ci képp kuy dem mu yóbbaale ay njëfandukaay lu mel ne radu ak fourchette ak i saaku ak i sandal ak lépp lu mën a yéwénal liggéey ba di ko yëgal nag jullit yi ak taalibe yi xarit yi soppe yi dëkkandoo yi sëriñ Mbay Dioufum Cheikh Mouhamadou Diouf jot na ndigal tool yi Rawdu Rayaahin ya nekk Thiel da koo soxal bàcc ak jëri lañ woo ko dépp murit di wut ngërëm tool yi Rawdu Rayaahin commune de Thiel bu leen gërëm sëriñ Cheikh mu sëriñ Abdou Khadir Rey sunub sëriñ danoo yéene ngërëm taalibeeb liggéey ya koy jariñ sëriñ Mbay Diouf Lambaye di woolu mag di woolu ndaw ñaan ñu facca sunuy aajo làq cër bu ñëpp ndaw sëriñ Mbay Diouf baayam ba saadix la bu ñëpp xam ab jullit la di asgorte ab murit la woon bu gëm maam ja Aliyu Diouf saadixub murit ba woon bawal daane buur ba fa daa bañ sëriñ Bamba ci gëm ndigal sëriñ Mbay Diouf roy baayam ak maam ja di wut ngërëm moo waral mu woote ñaan texeeg feek texeeg fa nu jëm la qualité fait la différence.